Wanca diggante Omar Jalang ndeysaan fa andoona yee ten refu Ndiaye Amy bu bawut wala bu Fayako Omar Jalang Ndiaye Amy Omar Jalang Ndiaye Amy Omar Jalang Ndiaye Amy da ngay jël avertissement Ndiaye Amy dina jël avertissement ala sabu sabu TV la do sama la jor Budaya di sana Bamba Bey 52 en final deuxième demi-finale raw gadu diggante Ndiaye Amy bu Fayako Omar Jalang Ndiaye Amy Omar Jalang Ndiaye Amy tegal na ko seef daan na ko Ndiaye Amy daan na Omar Jalang Ndiaye Amy en finale Ndiaye Amy en finale